gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw fi ñu commencé information rek mooy que ni Macron la 13 ba ak la 14 bi daf ko waroon fekk Ukraine mais neenu dem boobu mu fa waroon dem dañ ko mujjee reporté mais raison de sécurité daal moo ko waral te waxoon nañ li fa yóbboon bokk na ci signé ak accord de sécurité moo Ukraine. loolu bokkoon na li ko yóbbu woon Ukraine mais nee nañ raison de sécurité la ndaxte ne dafa am ay autorités ukrainiens yoo xamante dañ leen déplacer seen place ak yooyu nee nañ daal foofu la yëkku daal pour que ni daal raison de sécurité daal moo tax mu mujj annulé voyage boobu. waaw ba tey bokk na si information yi neen Ukraine ñoom confirmé nañ ni Russie mi ngi avancé si côté nooru Avdiivka bi nee na commandement bu Ukraine bi moo annoncé lu mel noonu quoi. aussi tamit nee na neenu am na ay réserve yoo xamante ni yóbbu na leen si région bu Avdiivka bi muy 3 ba 47e brigade pour maanaam ñu pour maanaam daal ñu wàññi situation bi nga xamante moo nekk foofu. waaw nee na aussi tamit nee actuellement nii waa Ukraine amul benn décision boo xamante ni jël nañ ko pour quitter si ville bi mais malgré que Russie force bi mu am côté yooyu yëpp ak risque yaa xamante ni mi ngi leen ci fekk. déjà sax maa ngi gis benn vidéo boo xamante ni am na militaires yoo xamante ni ñoom dañu quitter complètement ville bi taxaw fu sore di taxaw ni quoi di xool guerre bi maanaam di dégg bomb yu teel yi maanaam daal dëkk bi maanaam Avdiivka bi daal génn nañ ko ñoom militaires yooyu. mais nag boo xoolee carte bi nii rek nga xam ni Russie mi ngi avancé bu baax a baax li des civil bi daal bareetul. ba tey bokk na si information yi nee na Nicolas Sarkozy ancien président bu France moom cour d'appel bu Paris daf ko tëj 1 an de prison ak 6 mois avec sursis moom la ko tëj. nee na léegi moom Nicolas Sarkozy li ñu ko doon toppee bokk na si financement bi nga xamante ni moom lañ tuddoon en 2012 mooy jamono bi mooy financement bi ñu doon wax si naan Kadhafi moom moo ko financé ak yooyu. waaw mais nag atte bi yàgg na xëy na tey lay soog a daanu ndaxte Nicolas Sarkozy sax bokk na si li ko daaneel mooy que ni dafa woowoon avocat am pour maanaam ni daal nan lay mën a def ba affaire yi gën a oyof quoi ba daan ñu du diis fekk boobu waa juge yi ñoom ñoo ngi koy déglu ndaxte am na dëkk yoo xamante ni boo nekkee ñu lay àtteeg yooyu dañuy déglu sa téléphone. mais Nicolas Sarkozy rendre compte loolu ba tax na gars yi am écoute audio boobu li ko gën a xam nga maanaam buñ lay tuumaal yow nga naan lii ma def nii nan laa mën a def ba daani oyof affaire yooyu ba gars yi am lu mel noonu kon c'est-à-dire que gars yi am na firnde bu leer ba tax na daal neen looloo tax Nicolas Sarkozy moom ancien président bu France bokkoon na sa moom sax élection yii nii waroon na participer mais affaire problème bi mu am ak yoon moo tax mujjul bokk. waaw ba tax na daal cour d'appel bu Paris daal loolu la ko mujjee daan 1 an de prison ak 6 mois avec sursis moom président bi di Nicolas Sarkozy te bu ngeen xoolee moom moo daaneel Kadhafi malgré que booy xool li ko daaneel loolu bokk na si maanaam moom dafa daaneel Kadhafi léegi secret yi doomu Kadhafi bi damay fàtte nu mu tuddooti moom moo révélé woon loolu ba gars yi commencé si enquête ba ni mu wàccee enquête yi continuer ba tey jii lay kii bi soog a daanu.
ba tey bokk na si information yi mooy autorité yu Pologne yi ñoom dañ ni actuellement nii dañu bëgg waxtaan ak France pour mu indi arme nucléaire biir Pologne nee na ñoom loolu lañ bëgg moom la déclaré moom chef de bureau bu sécurité nationale bu Pologne moom Jacques Siwera moom moo wax lu mel noonu mais nag ministre bi nga xamante moo yor wàllu défense moom dafa ni actuellement ni amagul benn waxtaan boo xamante ne ni ñoo ngi koy waxtaan pour andi lu mel noonu biir Pologne ministre de la défense bu Pologne bii di Władysław moom moo wala Władysław Kosiniak moom moo wax lu mel noonu si talaata bi passé mais nag neenu France dafa accord boobu dafa am ak pays européen yëpp que ni daal France saa yu bëggee yóbbu nucléaire si pays Europe yi am na droit bi quoi ndaxte loolu accord la boo xamante ni dafa signé pays européen yi quoi ndax ministre Pologne bi waaye lu défense moom moo xam ne lu mel noonu waaw ba tax na daal xanaa danaan comme Biélorussie actuellement nii def nañ fa dugal nañ fa comment dire nucléaire xanaa ñoom tamit dañ bëgg am nucléaire waaw mais nag en tout cas li am baam daal mooy que ni lu mel noonu dafa nekk seen xel quoi mais nekkagul lu ñuy waxtaane ndax mais nag comme ni ko ministre de la défense bi waxee rek ni loolu France daga am accord ak tous les pays yi nga xamante ñoo nekk si biir Europe. waaw ba tey bokk na si information yi nee na ministre Indonésie bi yor wàllu défense moom dafa participer woon si élection yi am biir Indonésie ba tax na moom nee na moom moo jiitoogum fi mu toll nii ndaxte am na plus de 59,72% de voix moom la ñu wax si moom la ñi calcul bi ñu def si centre sociologique yu vote yi ba tax na nag nee nañu actuellement ni kii bi génnagul carrément maanaam joxe gunu résultat yi carrément nee na résultat yi dañ koy génnee ultérieurement maanaam fan yi di ñëw quoi dinañ joxe résultat yi carrément mais actuellement nii daal moom Subianto mi moom moo jiitoogum biir Indonésie nag ku nekk xam na ne moom ay réew musulman lañ ñoom bañ na ko bokk na seen histoire ñoom daawunu comme maanaam daawunu bëgg bokk ak Israël compétition ñoom waa Indonésie ba coupe du monde U17 yi passé ñoom ñoo ko organisé woon ñoom dañ woon carrément Israël du ñëw seen réew ndaxte ñoom ak Israël daal defuñu neen daal par la suite nañ si leen ko jox Argentine. ba tey bokk na si guerre Israël ak Hamas nee nañu États-Unis ñoom ñoo ngi commencé di sonn si Netanyahu maanaam daal Netanyahu dafa dëgër bopp ndaxte Joe Biden mi ngi def lu nekk pour convaincre que maanaam pour mu nangu cessez-le-feu bi mais moom nee nañu dafa bañ ndaxte actuellement nii Netanyahu dafa nekk si problème moom moo tax actuellement nii cessez-le-feu bi daal bëggu ko ndaxte moom yaakaar nañ ni cessez-le-feu bu amee rek waa Hamas dañuy defarwaat moo tax waaye nag journal bi même bu titré lii tamit man li ma gëm ko mooy que ni États-Unis Israël li mu nekk ni ñoom bokk na si ñi diriger Israël si guerre bi ndaxte seeni armée professionnelle bi mi ngi biir Gaza yaakaar bu fekkoon ni loolu lépp lu nu bëgg lu nekk bu nu maanaam lépp lu nu bëgg lu nekk si Israël pour man lu mën a nekk la waaw te aussi tamit ku nekk xam na ni actuellement ni bare na ñu génn di wax ni cessez-le-feu dafa war a am ku si mel na ministre bi yor wàllu défense bu Allemagne démb rek moom génn na wax lu mel noonu ba tax na bokk na si li mu wax sax mooy que ni Israël dafa war a xam ak yelleefu doomu aadama
wax moom ministère Allemagne boobu daal wax na lu bëree bëri waaw mais daal lu si ma am ba am daal mooy que ni ñoom la neex rek li waral lii yëpp mooy que ni ñoom ñi wax noonu ñëpp ñoom ñoo waral lii ndaxte ñoo jël ay seeni junni soldat jox ko Israël kon yaakaar naa ni lépp lu nu bëgg lu ne rek bu amul si ñoom la daal mais nag ku nekk xam na ni politique moom di nga gis luy dëgg sax nga ni du dëgg mais déglukat yi dinañu xam lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa mais politicien nag moo demee noonu dina wax leen pour seetal boppam. ba tey bokk na si information yi neenu actuellement nii waa Israël ñi ñu jàpp si ay détenus palestiniens yi toll na si 7000 palestiniens depuis que guerre bi commencé ak commencé ak léegi ñu jot a jàpp neen toll na si 7000 par rapport ak li ñu jàppoon bu njëkk ba. Actuellement nii neenu plus de 220 ñu ne jigéen ñi nga xam jàpp nañ leen toll nañ si 220 femmes aussi tamit neenu xale yi ñu jàpp toll nañ si 440 xale moom la rapport télévision bii de Al Jazeera moom la wax te ki leen jox lu mel noonu mooy commission bi yor wàllu Palestine affaire de prisonniers maanaam daal dafa am koo xamante ni moom lañ dénk wàllu prisonniers yi nekk biir Palestine biir Israël maanaam prisonniers yi nga xamante ni Israël moo leen jàpp neen am na ñi nga xamante ni si biir prison wu israélien yi fa lañ leen rayee xam naa dara rayu leen lu dul ay métital yi nga xamante ni teg na leen ko ñoom prisonnier ba ñu mujj si ñàkk seen bakkan. ba tey bokk na si information yi neen Égypte dafa menacé waa Israël ni bu fekkee ni dañ dugg bi Rafah ñoom waa Égypte accord de paix bi nga xamante ni signé woon nañ ko ak waa Israël dañ koy suspendre. nee na accord de paix neenu accord de paix boobu ñoo ko signé woon 1979 Égypte ak Israël neenu dañ signé woon benn accord de paix ba ñuy signé accord boobu nag bokkoon ki tee woon loolu mooy États-Unis ba tax na accord de paix boobu ñoo ngi ko signé woon si Camp David si loolu nag si la Égypte récupéré dëkk bii di Sinaï te Israël récupéré woon ko en 1967 c'est la que Israël récupéré woon ba tax na daal Égypte moom nee na bu fekkee ni waa Israël dañ dugg biir Rafah ñoom loolu dinañ ko suspendre ba tax na nag nee na accord de paix boobu bi mu amee si la Égypte ak Israël commencé am relation diplomatie mais nag actuellement nii nag moom seen diggante mi ngi bëgg a ñagas ndax ku nekk xam na ni Netanyahu moom dafay def benn contre offensif biir Rafah bare na ñoo xamante ni ñoo nga fa génn ndeysaan boo leen déggee ñi dañ naan dem nañu fii ñu jëlee nu fa dem nañu fee ñu jëlee nu fa actuellement nii xamuñu fan lañ jëm en tout cas daal ñoom ñoo ngi dem rek ndeysaan ba tax na daal diggante boobu doy na waator mais Égypte moom dama xamul ni actuellement ni Israël bu paree si Gaza si ñoom la jëm moo tax boo xoolee Égypte mi ngi gën a préparé wu boppam ndaxte bu ngeen fàttalikoo fan yi am na beneen centre nucléaire boo xamante ni tabax mi ngi ko doon defar ànd partenaire ak waa Russie aussi tamit côté armement tamit côté industrie armement tamit Égypte actuellement nii bokk na si dëkk yi si gën a taxaw ndaxte ku nekk xam ne jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ni boo amul armée bu dëgër rek surtout Israël nga nekk si wetam te ku nekk xam ne ni Grand Israël carte bi naan Grand Israël maanaam Israël ni mu war a tollu carte bi laal na biir Égypte
te Égypte boobu ba léegi moom mi ngi sóoraale loolu moo tax ba coow li amee rek dafa njëkkante daw taxaw sa frontière bi yóbbu fa ay soldaaram mais nag doy na war daal Israël moom xam naa ni góoma daal dinañ am jàmm ndaxte ñoom dafa mel ñoom bëgguñu jàmm daal bu mu jógee si lii dem si leneen. ba tey bokk na si information yi waa groupe SM Actualité mooy que ni dirigeant yu syrien yi ñoom neenu dañu déclaré ni actuellement ni pare nañu pour déclencher benn guerre ak waa Israël mais waa Syrie ñoom liñ dee ban déclaré loolu ñoom liñ si teg mooy que ni nee na ñoom ñooy décider maanaam loolu kañ la war a doon ak naka lañ koy defee ak naka la ñuy def ba libérer colons yi aussi tamit seen priorité la daal ñoom daal neenu actuellement nii boo gisee arme Syrie yi dafa mel ne gën na développé wu ñoom daal ñoom loolu doon déclaré que ni ñoom pare nañu pour guerre ak waa Israël mais ñoom actuellement nii ne daal ñoom ñooy wax ñoom ñooy xam kañ lañ koy def ak naka kañ lañ ko war a def ak seen priorité lan la ñoom daal waa Syrie loolu lañ déclaré ñoom. ba tey bokk na si information yi neenu États-Unis ak Grande-Bretagne ñoom bu ñu arrêté wul seen bombardement yi nga xamante ñoo koy def biir Yemen bu ñu ko arrêté wul bu ñu moytuwul maanaam escalade bi dana gën a yokk. dana gën a yokk aussi tamit boo moytu crise u Yemen bi dana yënguwaat waaw aussi tamit naan comme maanaam bombardement yaa xamante États-Unis mi ngi koy ak allié ñu naan ko Grande-Bretagne ñoo ngi koy def biir Yemen nen mën na dem ba laal Afrique du Nord bi ak Moyen-Orient bi. ba tey bokk na si information yi neen Zelensky ba léegi moom mi ngi yaakaar victoire si Russie annoncé na nouvelle vague licenciement si quartier général force armée bi maanaam force armée bare na lu mu si changé moom Zelensky nee na Zelensky dafa annoncé ni am na yeneen changement si quartier général bi dafa dajale woon ak waa équipe bi ni leen tey rendez-vous nee na tey rendez-vous bu am important la moom leen wax ba tax na nee na force de défense sécurité bu Ukraine équipe nee na équipe bi maanaam Zelensky moom nee na dafa bëgg mu gën a efficace looloo tax mu def changement bi mu def waaw ba tax na journal bi daal moom loolu la déclaré nee na daal Zelensky moom ba léegi mu ngi yaakaar bi am victoire ci kaw Russie. bokk na si information moom secrétaire bi yor sécurité nationale bu Ukraine moom dafa ne actuellement ligne de front yi neexul ba neexul mais métti na trop ba tax na moom secrétaire d'état boobu moom dafa déclaré ni bu fekkee ne occidentaux yi li ñuy wax boobu ba léegi maanaam comme si joxe arme nee na dañu war a indi munitions yi maanaam déclaré na comme arme bi maanaam pour ñu indi ay arme pour yu nu mën a jàkkaarloo Russie déclaré kii wax na ko plus de 3 fois la ko baamtu 3 fois ba tax na daal nee na bu fekkee ni occidentaux yi fan yu néew yi ni ñu jëm li ñuy wax amul preuve maanaam joxewunu maanaam munition boo xamante ni daal significatif lay doon mais pas ay wax kese dinaa jox lii dinaa jox laa te duñu gis dara nee na daal moom bu fekkee ni loolu amul daal dana nekk loo xamante ni lu compliqué lay doon ci ñoom moom secrétaire bi yor wàllu défense nationale bu Ukraine moom moo déclaré maintenant xam naa foofu laay tàggatoo ba fan yi incha allah ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie